sama xarit bi demandé na bas bëri bagage waaye ci loo ne mën naa rek sonn waa bas xale yi mer nañ de bas yow ma loolu de maam yow daal am nga kër moom waa sëñ Cheikh Mame Ndiaye Mbacké Adjimass ñëw na porte-parole ñëw na wàcc si naa ci fal bi Alaaji Mame Ndiaye Mbacké jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Cheikh Mame Ndiaye Mbacké porte-parole ñëw na bëri ma kuta bàyyi soxna mbenn ki tal lamp yi miire armeer yi la ilaha illallah Serigne Mame Ndiaye Savon lan mooy problème bi kër gi Touba waaw la ilaha illallah macha allah laaw la ca sama waa ji léegi laa la wax lu baax ci laay forox bi léegi laa la doon bàkk léegi nag sama mag la daf ma bëgg yow léegi nag la rak su xolal dak bëri bagage dim na rak su xolal xam nga lan la def daa toog teg la ay tànkam xam ni bandi lañ ko séqal rak su xam na ni man Pikine laa dëkk te Pikine ku ko dëkk doo ragal déedéet dama doon waxloo ba ma egg si sëñ Fallu bi lim doomi sëñ Touba ma ne ko tubaarkàlla waaye maam ajara waaw bas barki démb la wàcc ay chambre à coucher defar këram gi tubaarkàlla dëkk fa milliardaires yi dëkk nag fa nga dëkk ay man fa naa dëkk Touba naxuma la jayuma la ña nga dëkkal ci ëpp sa xaalis ci Sénégal du ma tudd turam bi ñu defee sondage moom nga dëkkal laa la wax moom nga langal ba pare loo ci xamul porte parole murid laa jàkkaarloo aji maastaan bi si Abdou Karim la ilaha illallah wàcc si naa ci fal bi démb laa ñëw la ilaha illallah Sayer asa nger ma caru sama samaan nger misiri isa ji fati pena la sukabe luy problème bi Mame Ndiaye Savon ca Touba 50 bas téema laa basaat 50 bi nga jëndaay maraak oui abi la xabi la de waxoon naa la ko abi la xabi la de porta bala de bàyyi soxna mbeen bàyyi soxna maam Marème moo tal lamp yi mii de armée yi ba max ñetti jotro billahi sama xol sedd na li problème bi xoolal Adjimass démb ki gën a xoolal démb ki gën a naqari deret moo ma nangul démb muy sampa dang may nax barke sëñ Fallou démb maa ma nangu na abi la xabi nga démb maa ma sekk Touba ko tiir nangu na nee na ma Mame Ndiaye ba ne ko mu ne ma gaar du dem guerre boo bëggee bëre te mu noo xeex tee ngaa toog mu ne ma laa liggéey la ilaha illallah la ilaha illallah ma yow doole doxul jàmm sa ki nga so Adjimass maa xam nga ni sëñ Fallou moo woote màggal gi tabaski waat la tuddoon waaw lay la moo ne fu waay mën a nekkati bu màggal jotee na nga ñëw defe ko ci dëkk sëñ Touba ba pare màggal gi dañuy kontaan dañuy bég dañuy baale ak dañuy baalu ak baal nañ ñëpp màggal leen ku neex sax bu la neex baal leen ñu porte parole leen ñu ku ñëw ba nar a mer jox ko néeg porte parole ku mer jox ko néeg ku mer jox nañ la néeg baal nañ ñëpp na ñëpp ñëw ku mu neex sax fi mu nekk nii jugal ca watak waa te bul laabu ñëw toog ci biir nit ñi baal nañ la Adjimass fii may waxee yow maa ngi ci 4 jasneer mais jasneer bi mujj bi nga xam ne dafa rafet Europe la jógee dañ ma ko commandé Paris moom laay solo nga mën a solu moom danga koo mën maa la njëkk a apprécier maa la njëkk a nangul la ilaha illallah ay sëñ Cheikh Mame Ndiaye Mbacké ñëw na waayi la ilaha illallah sëñ Fallou moo la baddil bas bari bagage lii musuma koo gis lii histoire da koy bind waaye aji tey dinaa la wax lu rëy Adjimass may na bas sama waay nga bas ànd naa ku ne ci àddina barki Serigne Fallou Mbacké fréquenté naa ku ne am naa xarit bu ne ci àddina mais ku mel ne Adjimass musuma ko gis ci nit ku mën a apprécier dëgg la waaw dafa ñàkk ci ñaan xool rafet Adjimass dem bi may vocal xool la doon vocalé te xoolal vocalam yëpp dugaluma ko benn laa dugal réew mi daanu dëgg la de Massa Gueye yaay gore bu fekkee am naa cër ci Serigne Fallou yàlla na la Serigne Fallou sedd amin yaa rabbi wax nga sa xol rafet na man lenn rek laa la toppee nee naa la aji nga ne ma ma ne la bul xulloo bul xeex nga ne ma lu tax ma ne la dangaa neex mën ngaa daaneel sax Jomaay Fay dëgg la de wallaay ndeysaan xale terme ci àdduna barki Seydina Muhammad damaa bëgg ngeen mayal ma Adjimass Gueye ay kër man nit musuma vocal bi tuusee ma comme Adjimass Gueye démb damay topp di seetaan vocal bi di ko déglu ba naan c'est pas possible yaa ñàkk ki ñaan sama xarit sama waay nga daf may waxal lu baax man Adjimass li ma leen wax du sama xarit sama mag la dëgg la wallaahi xam nga lan moo tax ma jàpp Adjimass Gueye bas bëri bagage lu amul seede ci àdduna neexul xam nga lan moo tax ma jàpp Adjimass Gueye Adjimass Gueye du ma féewale ku yàlla bind wallaahi Adjimass Gueye day wax lu baax ba lu bon fekk ko ci wallaahi Adjimass Gueye daa mën a waxal nawleem lu baax barke Seydina Muhammad Rasulullah sorti bii ñu defoon bu dee Adjimass topp ci di wax lu baax
naan man cadre waroo xuloo kenn cadre lii ba tey lu bon fekk ko ci yàlla bu ma fekkee màggal bi barki Serigne Fall. wallaahi dëgg këpp waat ci kawam. mais dama ne la Adji Mass Gueye nii toog man du ma sute kenn fu la. wallaay dëgg man yàlla teral na ma à bas âge. waaw. man amul ku ma raw ci réew mi barki Serigne Fall. wallaahi billaahi wallaahi wal kitaab jomaaya ma raw te garaat lañ ko takkal bu téye réew mi. dëgg la de te boo déposé woon candidature ñu taxal la ko. boo xam ne damaa bokk ak yow génération rek nga raw ma barke Serigne Fallou Mbacké dama koo waatal ko sama baay teguma ko ci mystique teguma ko ci gàllaaj dama koo teg gëm sama bopp mën a liggéey. dëgg la Adji Mass Gueye mii du ma ànd ak ku ko gën. Adji Mass Gueye mii du ma ànd ak ku ko gën a doon gor. Adji Mass Gueye du ma ànd ak ku ko gën xam nga lu tax. bas bi mu méttee la Adji Mass Gueye taxaw. xamuma ko du fréquenté ci man bokkuñu lekk bokkuñu naan mu taxaw xam nga ma wax leen Sénégal dañoo xamul li tax ma jàpp Adji Mass Gueye. Adji Mass bi muy toog di wax ci télé di risqué boobu fréquenté wuñu xam nga lu ñu seet. Adji Mass mu ne ma Mame Ndiaye bu ñu tasee Dubaï ñu waxtaan ku ne romb. Adji Mass bokk nañu benn hôtel Dubaï te séquñu maa ngi moom fréquenté ay néeg barki Serigne Fall. su ma rombee danaan Mame Ndiaye sama rakk ji ma ne ko Adji Mass mu jàll ma jàll. mais dañoo ñibbi si mu toog ci télé devant tous les Sénégalais habitants yëpp toog mu daal ne Mame Ndiaye Savon ku ko bugguma la. ñu ne ko lu tax mu ne damaa toog ak moom. waaw waxtaan ak moom xool ko xam ni nit gënu ko ci àddina. xool yaa ko gën ci réew mi. Serigne Fallou Mbacké li tax ma jàpp Adji Mass Gueye. xool boobu dinaa la fi dagg Adji Mass ba ñëw damaa gis sooba léegi yaa ngi wax Adji Mass ci lu baax mais yow man fréquenté naa la. dëgg la dama li may wax nag waxuma ko pour dara maa ngi jëm ci Sëñ Tuubaa toog naa feneen sax foo nekku ndox dama naan leen Mame Ndiaye lu nit mën a wax ci àdduna li muy rawee xale yi du jàllaaj du dara xamal lan la man damay toog xool téere bu baax dama la fréquenté xool man Tuubaa laa dëkk dinaa la kenn mënu maa nax ci xool wala dëgg la xatoo neel benn xatul kii xatul man xam naa ni maam benn xol bi rafet na bëgg ne lu baax boo bëggee dégg-dégg lu mu def ci lu baax da koy xet ñett yi daal jàpp naa ko ci yow moom gis naa ko moo tax Cheikh Abdou Karim xol maa xamal la benn affaire ma wax la ñaari yéen suñu borom da cee inspiré muy xol bu rafet suñu borom nee na du ma ko wax kenn man maa koy fayal sama bopp barki dëgg la xol bu rafet lu muy mayee bu dee di nga ko am ma xam ne da nga raw non bas kii xolam bu rafet boo ko wax fi ngay fanaan waxaluma la mayuma lu ma amut joxo góoma lu ma géer joxut barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim wallaahi dëgg la cadre yàlla boo tàggale koog teraanga dañuy toog ak man di bari ma tagg leen ba say neera ndaw ñu jox ma ko waaye maam xol bu rafet nanguma ku la ko gën ci influenceur yi amul billaay ba Sëñ Fall nga wax ma dara nangam damay ñëw nga reetal sëñ Cheikh Mame Ndiaye ma Birguer dugg si na la ilaha illallah porte parole dugg si na porte parole dugg si na Adji Mass fan la hôtesse yi toll hôtesse yi fan la toll. musuma gis lii teeñu ba sax mbàjj laa teeñoo ba pare Mame Birguer El Hadj Diouf ak Mame Ndiaye Savon ñoo nduroo benn nit bi ba ci gémmiñ gu tooy bi Mame Ndiaye sa nduroo waal ci réew mi El Hadj Diouf la Adji Mass waaw neen Abou Lahab jëndaguma ñetti marakis yi may commandé maa ngi nii fii may toog léegi nga commandé léegi yow bu ma paree nga commandé ko waaw kay boo ko waxee ma gëm ko de barke si la ilaha illallah may leen porte parole Mame Birguer maman ñëwal porte parole ñëwal la ilaha illallah maman lan la maman Mary lan la Mary waaye yow xam nga lan la ku mer dee taxi bi wootu ku mer na nga gàddaay ku mer génnal àdduna waaye ma non Adji Mass bu dee mairie dafa nar a continuer ku ne jox ko Sambour porte parole jox ñëpp Sambour barke Serigne Fallou baal nañ ñëpp ñëw leen ñu jox leen Sambour te sëñ Bamba woote te sëñ Bamba amul xaaj ak seen déedéet barke amul borom xaaj ak seen maam bis ni ki tey xamal lu ma la tuddee maam mu sëñ Touba léegi nañ ko ñëpp di wax maamu sëñ Touba maam mu sëñ sëñ Cheikh Mame Ndiaye Mbacke ba màggal gi jàll yow tamit noo may waxee maam bu sëñ Touba te maam bu sëñ Fallou neppi nag yow tamit nag waaw kon léegi kon maam bu sëñ Fall ah déedéet man dama fiir déedéet waa léegi diglu ma wax la diglu léegi tax ma wax la ko maanaam Touba titre foncier ba nga fa am dëgg du neex te rond point héliport ba nit ñi dina dala si kon maam mu sëñ Touba ba la ilaha illallah waa léegi garaaw naa ba màggal bi jeex waaw maam mu sëñ Cheikh Mame Ndiaye Mbacke bu Alaaji Fallu Mbacke ba pare ma changé sa sama sant bi dama ko changé ma wax naa ko sama papa de Mbacke la sant wallaay maam ma sekk Touba Couture ma ne ko mëkkal miir bi Mbacke rek
Mbacké rek barke Alaaji Fallu Mbacké la lay giñal Adji Mass fi may wàcce mooy maanaam li tax maam war a mën a bëgg borom Touba mooy sëñ Fall waaw dafa bokk baayam jubóog boromam loolu la yàlla dogal bi dëgg la moom parce que soxna jaara mi jur sëñ Touba mi sunu yaakaar soxna aw jaara mi jur sëñ Touba ak sëñ Bousso bi mi jur soxna aw Bousso mi jur sëñ Fall ñoo bokk ndey ak baay lii moo awee la mal la ilaha illallah abi la de yow sa waa ji ay cadre li nga def ci réew mi li nga def ci réew mi histoire da koy bind xam nga lu tax démographie tracé ko xam nga lu tax bas may ma tuuti dimbali ma parce que wax ji dafa am sens dangaa nekk ci réew mi ñëw fekk fu amul dara nga def fa di dara ba daraja di daraja joo ca am santeet ko la may daraja di Alaaji Fallu mi la teg loxo ñu ni déeta waay nga bëgg Sëriñ Fallu muy dëgg ci yow mu xalal la baddil la wàqil la jalal la defalul lu mu defalul kenn maam yagaayul fëggal sa dënn fa tubaarikàlla jaayul tey am nga ndam tey mettit bu nu mettitu laloon fa tubaarikàlla 18 safar gi fay na ko tey abi la habi sëñ Seex Maam Njaay Mbacké balla musuma gis lii waaw la ilaha illallah ñii mer baal nañ ba pare fi mu ne nii Adji Mass ñii tooñ baal nañ leen loo wax del noddu la ilaha illallah la ilaha illallah Seydina Muhammad Rasul alayhi salaatu wasalaam sëñ Seex Maam Njaay Mbacké dama kontaan dama kontaan ma mel ni xale bu ñu war a ngénte suba dama kontaan ma mel ni léegi bu ñu war a ngénte suba léegi sama papa nee na ma maam ma fekk suba Toubacouta démb nee na ma Maam Njaay Savon ma ne ko mu ne ma man sa baay bii maa la ne tubaarikàlla gaaroo ga sama papa ma wax lii démb la ilaha illallah pare ak saal bi ma wane ne leen sama papa ko moom sama papa mënatul muñ loolu mu ne ma gaaroo gaar ragal du dem guerre boo bëggee bëre te mënoo xeex Maam Njaay Savon tey Gofio laa ci ñuus Gofio ba pare maam ku nekk ki guddeem maam mu sëñ Touba man maa ngi wàcc yow maa ngi lay déglu rek kon waaw déglu ma jërëjëf Bas waaw jërëjëf Bas porte parole kontaan na ci yow kontaan naa ci yow jërëjëf porte parole waxal alhamdulilah bin ñetti marakis yi maa ngi koy commandé habin war tabba nga dimbali ko ñetti marakis gàtt ay bi màggal laa ilaha illallah yàlla na ñeggale suñu sago yàlla nañu yàlla musal ci borom pexe yi musal ñu ci noonu laqatu yi musal ñu ci borom lamiñ yi dimbali lañu rek ñeggale suñu sago baal nañ ñëpp ku ñu tooñ bëgg nañ ku ñu saaga bëgg nañ ku ñu wax bëgg nañ baal nañ ñëpp dimbali lañu rek ñeggale suñu sago barke Alaaji Fallu Mbacké Fallu Busu càmmiñal ma réew a kunta bàyyi si Abdou Karim nee naa ko màggal gii ndam nga ci am Fatou Parole jëlal wax ji ba ma naan ruy ba pare parce que loo am tubaarikàlla xaadim borom jumaa jee la gën a lépp góor ga demoon maa yóbbe jaare luwel wil maa bu bàyyi sëñ Fallu maa bu Cheikh Abdou Karim Mbacké sëriñu Maam Njaay Mbacké Savon barke borom Tuubaa Mbacké li la yàlla defal kaay dugalal meer bi lu mu yóbboo ñawam yi kaay dugalal meer bi lu mu yóbboo ñawam yi wuy abi la xami la wuy sëñ Seex Maam Njaay wuy dugalal lañ ma lu mu yóbboo ñawam yi dugalal ma gaaw wuy abi la xami wuy xaaral ma jël sama kuur gi fëggatu déedéet wala ma bàyyi ba nga ñëw déedéet loo def sax na kaakaar dama jël sama tas xam nga ne tey aw ma benn programme place ba direct laa yendu tey la ilaha illallah bisu xare la ku dundu doo góor tey bisu xare la sëñ Touba defal bisu sëñ Touba bi li la sëñ Touba defal musu ko defal kenn yuuti contrôler yuuti ci bis bi yuuti fompul contrôler yuuti ci bis bi yuuti ba pare xoolal Gofio ay kàttu nga wàcce pour ku lekk ba pare ma jox la kaas Gofio nga naan ba pare cadre li nga mën coomo mënu ko ni ma maasa bis boobu togguloo ma nit togguloo ma gan togguloo ma xarit togguloo ma am di jàmm raxasloo ma nit boo raxasloo ma ko nag ma ne nga am loo nar nga di ma ne nit ñi sañ sa parfum toog bernde akub ginaar akub tubaarikàlla ba ci yàpp gëléem yaa mën ñëpp laf ca li lay sëñ Touba defal kum ko defal nga yaakaayu li la Sëriñ Fallu defal kum ko defal nga tiitaru maam tiitaroo jot nañ tiitaru maam nañ tiitaru Omaro tiitarul tiitaru moo jot nañ tiitaru ay li ñu am nañ or am nañ oto G5 voiture villa oui tiitaru moo jot nañ tiitaru oui la ilaha illallah
dama yëngu waxoon naa la Adji Mass maa amee ni dem ba mu wàccee ci vol bi ba tey mi ngi wax ki yàlla bu ma amee best ba attaque tey nelawuma ba ma wàccee ci vol bi ba tey maa ngi ibbeeku màggal gee ma ñor bis bi tubaari kàlla moo ñu ñor bi may naan yàlla bu mu la ah bu ma ump de nan ma defal beneen yuut yooyu noonu ngay tokkal dara safa la ba pare maam Ndiaye xeetu ndróol bi nga ndróog El Hadj Diouf benn nit bi yaag El Hadj Diouf maam Ndiaye yaa ndróog El Hadj Diouf est-ce que bokkuñu dara El Hadj Diouf moom am nga loo leen bokk musuma gis lii ba ma juddoo ba tey ba ci gémmiñ gu tooy gi dégg nga yëngu pare naa lépp leen ñu Adji Mass waxal tuubi ruubi tuubi ruubi dootuñu ko defati tuubi ruubi dootuñu ko defati nañu ñëpp baal xuloowuñu xeexuñu seen xol yi bu mettee seen xol yi bu mettee ba ngeen di génne waxu dof baal nañ leen fii ba li nga xamante ni moo di màggal ko duñu xuloo duñu xeex duñu fayu duñu saaga duñu tendance baal nañ ñëpp màggal génn ñor dañuy tiitaru sëñ Bamba dañuy tiitaru dañuy tiitaru Adji sëñ Bamba ñu ñor sëñ Bamba ñu jor góor ga demoon maa yombe jaari luwel wil bàyyi sëriñ Fallou Mamour Cheikh Abdou Karim baal nañ ñëpp boo waxee loolu wér nañ jant yi ba màggal gi jàll bàyyi sëriñ Fallou sëriñu Maam Ndiaye Savon sëriñu ma sëñ Cheikh Maam Ndiaye Mbacke waaw musuma gis lii su ne ba màggal gi jeex Mbacke laa sant waaw ba màggal gi di jeex Mbacke rek lañ bëgg a dégg la kooku ne woon jaay naa sama njureel jëndee taalibe waaye jaay naa sama njureel jëndee sant bi faalaa di toog maa ngi di toog géwélam waaw jeex na tàkk léegi nag li leen di ñaan mooy fi mu nekk nii baalal lañu rek amen xuloowuñu wéer nañu xeexuñu wàcc nañu armée yi ba màggal gi jàll baal nañ ñëpp loo leen wax baax na boo leen ñu saaga bëgg nañ loolu ñu def baax am nañ ndam dañuy feetu am nañ ndam dañuy jaayu am nañ ndam dañuy tiitaru am nañ ndam juddul dul fayati ba faw baal nañ ñëpp la ilaha illallah abi lahabi jaari ndaari abi lahabi barke yonent bi yaa ci mën guerre ay waay xool leen ni ma nangoo waay ay waay xoolal ni may mosee xoolal tapataasi xoolal ni may ñemee xoolal ni may tapatee ay xoolal ni ma bëgg alaaji kii nu mu tuddati alaaji mama fi mu baax mi alaaji di ba Saliou mu baax mi